jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak seen télévision Xéewal TV tey nag ñu ànd ak yéen ci seen édition spéciale xam ngeen jamono bi réew mi ni mu demee muy coowal Ousmane Sonko ak nga xamante ni moo Adji Sarr ba gis ngeen la nga xamante ni moo ci aju loolu waral tey jii ñu am suñu invité yi parce que ne waxtaan ak ñoom ci tolluwaay bi nga xamante ni mbir mi jamono bi toll na fa ma am sama côté càmmoñ ki nga xamante ni mooy Pathé Touré di ab juriste kii ma dendal mi di monsieur Massaer Gaye bokk ci mouvement Siggi Jotna bokk itam ci li nga xamante ni mooy Benno Bokk Yaakaar kii itam di Assane Leye bokk ci Pastef bu Thiès Ouest tey jii ñoom laa fas yéene waxtaanal ci li nga xamante ni mooy waxtaan bi damay bàyyi rek monsieur Touré Pathé nga présenté wu ak ñi nga xamante ni jamono bi ñoo lay bàyyi xel. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah bon di ziar bu baax di nuyu waa Xéewal TV yëpp waaye di nuyu présentateur Abou Anne di ko ziar bu baax waaye itam di nuyu Leye mi toog di responsable au niveau du PASTEF mais aussi di monsieur Massaer Gueye qui est un représentant de Benno Bokk Yaakaar merci beaucoup. voilà ni mu ko waxee frère Doro jërëjëf ñu ngi lay dalal bu baax a baax monsieur Massaer Gueye ma bàyyi la nga nuyu ak ñi nga xamante ni jamono bi ñu lay bàyyi xel. waaw jërëjëf Anne di nuyu rek ay questions yi nga xam ne ñu ngi suivre à travers la plateforme Xéewal TV di nuyu aussi également comme ni ko Touré defee suñu naataango bi Touré di nuyu aussi mon frère Leye mi nga xam ne Pastef la nekk di profiter aussi ci occasion bi di leen masawu ñu waa Pastef ak seen président le président Ousmane Sonko honorable député di ñaan rek yàlla na suñu borom def jàmm def dal ci réew mi lépp loo xam ne coow yi suñu borom àggale ko ci dal wala ñu trouver des solutions yoo xam ne réew mi day am stabilité ñëpp laa delluwaat seen i préoccupations. merci beaucoup monsieur Leye ma bàyyi la nga nuyu ak ñi nga xamante ni jamono bi ñoo lay bàyyi xel. jërëjëf monsieur Anne bon ñu ngi lay nuyu di rafetlu invitation bi di préciser ni aussi dama fi ñëw en tant que patriote pour wax si li nga xamante ne ni moom mooy xew si réew mi moom mooy actualité boo xamante ne nii képp ku nekk si réew mi interpellé na la te képp ku nekk aussi am nga si sa kàddu boo xamante ne nii mën nga ko see wax bon di nuyu aussi sama co-débatteur di Massaer di nuyu aussi monsieur Touré vraiment di ñaan li ñu fi waxtaan mu jëriñ askan wi di ñaanal aussi Xéewal TV ci kaw ci kanam ba mu bokk si vraiment télévision yi ñuy gën a déglu. jërëjëf monsieur Leye comme ni mu ko waxee tey jii nii coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko moo ñu fi dajale gis ngeen ni boobu ba léegi mbir yi maanaam jàppal fii bàyyil fii ba tey jii nii nga xamante ni Ousmane Sonko ca la waroon dem wuy ji ki nga xamante ni mooy juge d'instruction bu 8e cabinet ak la ci aju yëpp gis nañ ko waaye incha allah ci kanam daañu ci dëkk sama première question xanaa monsieur Touré rek laa koy bàyyee ndax moom itam xam-xamam màcc na ci wàllum yoon jamono bi dossier Ousmane Sonko bi naka nga ko gisee juridiquement. waaw juridiquement Ousmane Sonko ci njëkk dañu ko toppee viol d'abord dafa nekk yelleef ñu wax lan mooy viol ba pare waaye itam wax yan aju ak yan caractère mooy tax ñu wax ni kat lii viol la bi ci njëkk mooy article 320 bu code pénal dafa ñëw ni tout acte de pénétration sexuelle de quelque nature que ce soit commis sur la personne d'autrui par violence, contrainte, menace ou surprise est un viol. Bon, le viol est emprisonné d'une peine de 5 à 10 ans. Si l'infraction a été commise par séquestration ou par plusieurs personnes, la peine ci-dessus sera doublée. Maanaam ci wolof bépp awra boo xamante ni jël nañ ko dugal ko ci payub jigéen ak bu mu mënti doon maanaam mu nekk contrainte maanaam ci forcé wala ci menace wala ñu menacé ko sax ni ko kat yow kat balaa maa dee bëgg naa seq ak yow lii wala mu nekk effet de surprise ñu jaaral la ci xamale waale affaire Cheikh Yérim Seck bi dëgg-dëgg ndax elle ne s'attendait point à ce que je la pénètre parce que sujet bi droit ci boppam dafa amoon problème pour mën a caractériser fait yi en quelque sorte maanaam ñu mën a xam lan mooy contrainte lan mooy menace lan mooy surprise léegi nag élément yooyu noonu yëpp bu réunir wala benn bu ci réunir dinañ wax ni kat viol bi établir na bu établir woo nag léegi yan peine lañ ci jël mooy 5 ans la ba 10 ans léegi nag mën na nekk par séquestration wala par nit ñu bari bu fekkente ni kenn la bu fekkente dañ ko séquestré def ko bu boobaa viol bi mën nañoo doubler peine bi bu fekkente ni itam dañ ko def par plusieurs personnes maanaam ñu bari booloo àndandoo violé benn jigéen bu boobaa itam mën nañoo doubler peine bi waaye li ci doy waar mooy jamono jii nii fi ñu toll mooy nekkatul viol dong ndax am na itam ce qu'on appelle la menace
ginnaaw menace également il y a ce qu'on appelle le trouble à l'ordre public parce que la liberté contractuelle donne l'opportunité aux gens maanaam nit ki may nañ la maanaam nga mën di wax maanaam lu la neex nga wax ko fu la neex nga def ko ku la neex nga amanteel waaye kat am na ay restrictions yoo xamante ni teg nañ ko mooy tu ne dois pas porter atteinte à l'ordre public ni aux bonnes mœurs donc en quelque sorte dans l'affaire Sonko il faut d'abord montrer dans la première piste que l'affaire Sonko c'est une affaire comme tout citoyen bu nekk mën naa dal loolu waaye ci beneen partie bi itam ñu wane ni am na benn dose politique peut-être boo xamante ni nit ñi imaginer nañ ko parce que l'histoire a montré que depuis le 18 décembre 1962 avec le bicéphalisme au sein de l'exécutif jamono jooju nga xamante ni premier ministre dafa amoon ay doole yu ëpp président de la République jamono jooju noonu Léopold Sédar Senghor tëjlu woon na fi ki ñuy wax Mamadou Dia l'histoire a montré également qu'avec Abdou Diouf ba mu ñëwee il était pas très bon politiquement mais gisoon nañ ni kat Jean Collin ki nga xamante ni occidental la woon ba mu ñëwee jege ko gis nañ ni kat lim ko njëkk a wax mooy Abdoulaye Wade était le monstre le plus dangereux que l'Afrique de l'Ouest ait connu kon maanaam Abdoulaye Wade ku dangereux la ku ñu war a tëj ca lañ ko tëjee moom itam Abdoulaye Wade ba mu ñëwee ci pouvoir bi itam yemul ci loolu moom itam ba mu ñëwee yegg si li mu njëkk a def mooy xool autour de lui mais kenn rek la gisoon mooy Idrissa Seck il y avait Idrissa Seck qui a fait la prison également juste après il y a le président Macky Sall qui est venu avec une autre juridiction bu bees muy la CREI la cour de répression d'enrichissement illicite une cour qui en réalité selon certains juristes est considérée comme une juridiction boo xamante ni c'est une juridiction politique maanaam dañ ko teg ngir emprisonner les adversaires politiques léegi nan lañ ko jàngatee mooy parce que on a commencé avec l'affaire Karim Wade juste après l'affaire Karim Wade nous avons vu la question de la caisse d'avance avec Khalifa Sall ñëw tey jii nag ñu ñëw teg mbiru Ousmane Sonko donc il faut dire donc Aboubacar Anne dans ce cadre que dans une première piste Sonko est un citoyen ordinaire qui doit vraiment qui fait partie réellement de la justice sénégalaise qui peut être jugé comme Abou Anne comme Leye comme tout le monde mais en réalité il y a une certaine présomption de de dose politique dans l'histoire de Ousmane Sonko. Voilà, merci beaucoup. Xam naa après daañu ci dikk gën a yaatal monsieur Leye gis nga comme ni mu ko waxee Ousmane Sonko avant tout il est un citoyen mais gis nañ ni que mbir mi bi mu amee ba tey moom génn na wax ni que avant tout dem na fa loolu moom dañ ci waxtaan mu leer naa ñi mais lan moo tax mu sukkandiku ci nga xam te maanaam am na ko ci politique muy dayoo politique bi mu am bëgg ko politiser sans autant mu jàppee boppam comme un simple citoyen. Merci Abou. Bon xam naa ni question boobu noonu. dañuy kontaan si répondre ko. parce que tey ñëpp xam nañ ni tey nous sommes vraiment à l'aise pour mën a répondre si li nga xamante ne nii tey moom nga ma interpeller. je pense que tey monsieur Touré. def na un tout petit peu l'historique donc des événements et des affaires politico-judiciaires yi nga xamante ne nii jot nañoo jaar fii nii si Sénégal. ba tey déduire tey en tant que juriste ne tey affaire bi mun ñu see jénne affaire politique. je pense que loolu c'est très très important en tant que spécialiste en tant que juge. kon tey affaire bi waruñu woon a wax sax mënuñu ko woon a tuddee neneen tey nu dul l'affaire du complot contre Ousmane Sonko. tey jii nous avons tous les éléments yi nga xamante ne nii tey day prouver ni lii lépp li ko waral tey moom mooy. complot bi nga xamante ne nii tey ñi ngi koy def c'est un adversaire politique pour l'éliminer dans les échéances électorales. mais ndax jàppoon itam moom question bi nga xamante ne nii moom nga ma posé. nee nga foofu mu dem noonu. ndax waroon na fa dem. voilà. déglu naa la bu baax. tey moom si ay waxam. répondre na lu leer naññ. wax na li tax mu dem fa. su fekkoon li tax mu dem fa loolu foofu rek la ñu yem tey duñu yegg si fii nii tey Sénégal yegg si. bu fekkoon loolu moom moo fa yóbbu dafa fa yóbbu li ko fa yóbbu moom mooy tey dafa amoon dafa yëgoon métit si yaramam. mu dem pour métit boobu noonu ñu mën ko koo dindil. te prouvé na ko si jaar-jaar yi nga xamante ne nii jaar na ko si yeneen cabinet de massage. kon tey affaire boobu noonu tey dañ ko waroon a teg fële. léegi nag li si des moom mooy tey ñu prouvé ni tey li nga xamante ne nii moom moo am actuellement nii complot la. te tey
si biir wax ji dinaa la démontrer tey les 10 points yoo xamante ne nii tey mën nañ ko sukkandiku ne tey lii lépp c'est une affaire montée de toutes pièces bu fekkee may nga ma mën naa si énumérer points yooyu yëpp. léegi xam naa affaire bi jërëjëf Abou donc kon tey affaire bi complot la. ci naka. complot boo xamante ne nii tey dañ ko monter de toutes pièces fan la ñuy commencer tey il faut que tey ñu jéem a def historique am dem si fee yi fi mu tàmbalee ak ba fi mu yegg si tey fee yi ñi ngi ko doon wax di ko wax di jénne les théories complot di jénne théorie complot mais dafa amoon benn pièce du puzzle bu manqué woon je pense que démb jénn na muy kan moo ko révélé moom mooy madame Tall kuy madame Tall moom mooy employé Adji Sarr donc ñu jàpp ne Adji Sarr kon da doon liggéey si benn boutique en même temps di liggéey si salon de massage bi. kon ñaari fonction la amoon ñaari fonction la amoon. tey jii révélé na lu bari maanaam si début complot bi fa mu commencé te si ay waxam tey wax na ni li gën a kii nit ñi moom mooy tey li mu njëkk a wax moom mooy tey kooku na ma yàlla nañ ma baal sénégalais yi vraiment dañuy kooku du waxkatu dëgg donc suñu sœur la jàpp nañ ni victime la mais tey ñi nga xamante ne nii def nañ témoignage ñëpp si ñi nga xamante ni xam nañ ko jot nañoo jëflanteeg moom nee nañ kooku noonu du waxkatu dëgg si ay waxam wax na ni sax moom demoon na ba nga xamante ne nii dàqoon na Adji ndax si yu mel noonu parce que bu daan toog teg portable am Adji da daan ñëw di jël portable am di woo ay client am di leen envoyer message si loo xamante ne nii moom yëgu ko. wax na ni aussi affaire bi muy démarrer maanaam décembre bi mois de décembre donc il faut ñu def chronologie des faits mois de décembre wax na absence répétitive yi nga xamante ne nii Adji da ko doon def ba mu obligé jël keneen koo xamante ne nii pour mu mën a remplacer Adji kon donc foofu noonu lu ñu njëkk a wax moom mooy tey kon Adji am na lu mu doon préparé moo taxoon muy absenté tey wax na si ay waxam aussi que ni Adji wax na ko ni bien avant que fait yi ñuy wax affaire viol que Adji waxoon na ko ni dafa ëmb kon tey fait boobu noonu dañ ko war a jël en compte muy première preuve si yi nga xamante ne ni si 10 preuves yi nga xamante ne ni moom laa lay énumérer. bon voilà xam naa dañuy teg foofu ñu baax incha allah nañu ñëwaat monsieur Gaye. doo bàyyi ma defar deuxième bi. non xam naa après nañu ñëwaat léegi incha allah ok bon monsieur Gaye daanaka li wax wax naan lekkoo ci cere ji waaye sa gémmiñ liñ na daf mel ni yéen waa Benno Bokk Yaakaar wala yéen ñi nga xamante ni yéen a faree ci le président loolu mooy ndal ndax boobu ba léegi Ousmane Sonko génn na ne mbir mi Macky Sall moo nekk ci ginnaawam est-ce que itam da ngay dëggal loolu ci seen i doxalin di yéen waat ndax avant tout yéen ñëpp dañu leen wax ngeen noppi bu leen wax ci mbir mi avant tout. waaw jërëjëf Anne question bi. fi nga daanelee fa laay commencé. yaakaar naa ne instruction bu leen wax ci mbir mi man loolu jotuma ko fenn. et que nous sommes des citoyens yoo xam ni am nañu libre d'esprit et que yaakaar naa ne Sénégal toll na foo xam ni nekkatuñu fi ñuy dénk suñuy xalaat ak suñuy doxalin. ñu accompagne c'est par rapport à une vision par rapport à sa politique et par rapport à ce que ñuy tënk wala ñuy xalaat wala ñuy wax ñu wax. beneen bi mooy par rapport à la théorie du complot mu ngi ko ci ñëw je pense que ni damay souvent dama koy wax man les soutiens de Ousmane Sonko souvent dañuy def fausse route par rapport au dossier parce que le dossier qui est pendant devant la justice maître mon ami Touré wax na ko tout à l'heure mooy c'est un dossier boo xam ne un Sénégalais une Sénégalaise du nom de Adji Sarr moom moo dem ci yoon kalaame ak ni Ousmane Sonko un député qui n'est pas n'importe qui d'ailleurs dans ce pays moo ma siif c'est-à-dire dafa yàgg ci man ci loo xam ne sama teeyu bakkan je pense que ni monsieur Touré wax na tout à l'heure lan mooy viol lan la loi bi tënkee viol mooy effet surprise boobu nga xam ci pénétration bi man nag dama mën a comprendre nan lay nit mën a complot nit ba nga egg ci kaw jigéen te doo ko teg te moom d'accord nan la ñu mën a complot ba nga egg ci kaw jigéen loolu laa mën a comprendre duñ ma ko mënoon a baax donc ce qui s'est passé mooy lan bi ñu naan Adji Sarr ak bi ñu naan Ousmane Sonko ñoom ñoo wéet ci sàmm ñoom ñaar rek yàlla ñetteel ni la fa xew Adji Sarr Ousmane Sonko ak yàlla suñu borom képp ñoo ko xam Ousmane Sonko def na wala deful loolu nag li ci mën a édifier mooy que ni dañoo nekk ci république boo xam ne dafa am bànqaas boo xam ne bu ñaari citoyen jotee foofu la ñuy dem ci yoon moom mooy àtte. mais seen doxalin gis nañ ni que yéen dafa mel ni ci Adji Sarr ngeen gën a far. waaw wax dëgg yàlla. li feeñ maanaam. bu dee ak sa bàmmeel rek sama Abdoulaye Talla lay wax. muy Ousmane Sonko muy Adji Sarr. man xaw ma ku ma ci faral parce que xaw ma fu dëgg féete. parce que pour le moment mënaguñoo wax même justice bi gars yi di wax Sénégal di ngaañi mais sur ce cas précis là après monsieur Touré man na ma cee édifier man pour man
justice sax man instant yi entré gul dans la danse parce que le juge d'instruction bi ñuy wax sax moom dégloogul Ousmane Sonko ba jël ay ndogal pour man fi ñu mën a apprécier ñun action justice bi moom mooy ñun ñu xaar ba justice ni yéeg donc dossier la boo xam ne képp ku ñu tooñ ne am nga sañ-sañu dem ci yoon kalaam yi Adji Sarr dafa jàpp ne Ousmane Sonko daf ko tooñ mu dem ci yoon kalaam yi li ñu doon xaar rek mooy Ousmane Sonko dem déféré à cette convocation là dem devant le juge ñoom mu jàkkaarloo comme ce juge bi déglu na Adji Sarr tout à l'heure am nañ information maa ngi koy lire tout à l'heure sur internet te déglu nañ femme bi moom la propriétaire du salon démb déglu woon nañ la personne bi ñu xamoon ni nee nañu mën nañ ci muy fii Ahmed Tay donc le principal concerné ni Ousmane Sonko moom lañ dégloogul donc ñun ñi lan lañ mën a nekk fii nii di def justice ñun à notre nom propre di wax naan dañuy àtteeg di génne ay procès verbaux yu nekk gendarmerie naan di leer naag tranché nañ am nañ preuve man yaakaar naa ni Ousmane Sonko en tant que citoyen bu amee ay preuve ni dañ kaa comploté pour takkal dara pour man yoon war na kaa may preuve yooyu yëpp mu dajale ko dem ba ci yoon indexé les personnes yi nga xam ne ñoom la soupçonné ñii ñoo ko comploté pour yàq deram mu dem yóbbu leen ci kanamu yoon mu nekkaat beneen. mais est-ce que itam am na confiance ci yoon ndax maanaam tey jii yoon bi nga xamante ni ci nguur gi la faree itam mettre foofu ci yoon la ñu rek xanaa maanaam justice gis nañu que Sénégal à chaque fois bu ñu amee njiitu réew justice bi moom moo koy téye amee. loolu itam ban analyse nga ciy def. loolu li ko waral mooy je pense que le professeur Babacar Ngom dans son ouvrage intitulé Comment renforcer l'indépendance de la magistrature au Sénégal a vraiment clarifié sur cette notion. Parce qu'en réalité, autant il y avait un monde anarchique, où il y avait un loup, où l'homme était un loup pour l'homme, pour parler comme Thomas Hobbes. Mais à un moment donné, les gens se sont dit que c'était un monde dangereux, où il fallait vraiment mettre quelqu'un à la tête du pouvoir et qui se chargera des trois pouvoirs, c'est-à-dire exécutif, doxalinu réew mi, législatif, maanaam ñi nga xamante ne ñooy defar loi yi waaye judiciaire ñay àtte bu ñu paree nag ñu ne ah kon comme benn nit ki moom lañ dénk lépp Montesquieu bi mu ñëwee mu ni tout homme qui réussit à avoir le pouvoir a tendance à en abuser. Il va falloir que par la mesure des choses que le pouvoir arrête le pouvoir. Léegi nag il faut que exécutif bi ñu jox ko état bi, législatif bi ñu jox ko député yi, waaye judiciaire bi ñu jox ko magistrat bi, kenn ku nekk jël sa mbir muy séparation des pouvoirs, un socle de la démocratie. Li waral loolu nag mooy fii Sénégal dañu am ñaari forme de magistrat. Am nañ ay magistrats du parquet, am ay magistrats du siège. Maintenant, les magistrats du parquet, ce qui les définissent, c'est quoi? C'est que les magistrats du parquet sont assujettis au principe de la subordination hiérarchique, c'est-à-dire si le président Macky Sall veut emprisonner un certain Massayer Seck, il n'a qu'à demander à son premier ministre, qui n'existe plus d'ailleurs, de demander au ministre de la Justice, de demander au procureur de la République de poursuivre telle ou telle personne. Donc, leur indépendance est relativisée. Ils ne sont pas indépendants. Je parle des magistrats du parquet. Maintenant, les magistrats du siège, d'ailleurs, je rebondis parce que le juge d'instruction est un magistrat du siège aussi, parce que les magistrats du siège, eux, ils sont indépendants. Mais attention, leur indépendance est relativisée. Pourquoi? Parce que les magistrats du siège sont nommés au Conseil supérieur de la magistrature par le président de la République. Madame, c'est exactement la raison pour laquelle aujourd'hui la justice sénégalaise est un peu remise en cause. Hein? Et bon, d'une certaine manière, un certain citoyen lambda, bu melni Massayer Seck bu ñu yobbu fofu, xeyna juridiction yi d'ailleurs bo setlo ci atum 2019 bi, la cour guinéenne par exemple a rendu plus de 2000 et quelques décisions au moment où le Sénégal en a rendu 200. Ce qui montre que ni réellement gars yi dañu ragal sax di prendre yenn décisions yi à la hauteur. Raison pour laquelle même étudiants yi nga xamantene ñoo nek droit dañuy am problème di rencontrer des arrêts typiquement sénégalais. Ay arrêts yo xamantene ay sénégalais, ay juges sénégalais ñoo ko rendre. Donc ce qui pose problème. Maintenant, Ousmane Sonko, c'est pas un cas particulier aussi, il faut le dire. C'est pas un cas particulier et c'est un député et qui bénéficie du privilège d'immunité parlementaire, mais un privilège d'immunité parlementaire mooy kiiraay gi ñu teg ci kawam, mais kiiraay googu noonu li waral loolu mooy dañu doon bañ intimidation maanaam mënuñoo wax ni kii député la dañ ko jox baatu benn collectivité locale mu ñëw taxaw foofu noonu ba pare léegi nag après ñuy jël ay tuuma di ko teg ci kawam pour arrêter loolu pour bañ loolu am ñu ni kat nañu ko sàng. Kii kat kenn waru koo toppee li ñu war a toppee benn un certain citoyen comme Abou Anne kenn du ko def ñu ne comme duñ def loolu nag nañ ko muur bu ñu demee nag ba nga xamante ni
moom ci boppam wala assemblée nationale sous la houlette du président de l'assemblée bien sûr dem nañ ba gis ni kat dañoo war a mën a Ousmane Sonko dafa war a mën a dem setali boppam dans ce cas jot na peut-être que ñu mettre en place benn comment dirais-je un jour parce que la loi ne vient pas d'ailleurs. Il y a une certaine procédure législative. Je ne sais pas si mën naa cee xuusam déet. waaw xanaa nga xaw ko tënk après incha allah ñu ibbi li nga xam. waaw parce que ci procédure législative. ndax loi du jóge fenn maanaam tout à l'heure dégg naa xaw ma fu ma ko déggee sax ci yéen maanaam dafa am maanaam loi dafa am nu muy doxee maanaam loi du ñu xëy rek ni loi bi parce que les lois sont faites par des Sénégalais il faut le dire parce que c'est nous qui abandonnons à une partie de nos libertés et c'est cette somme de liberté-là qui fait la loi. Et maintenant, le fait maintenant d'obéir à la loi, pour parler comme Jean-Jacques Rousseau, l'obéissance aux règles qu'on s'est prescrites est liberté. Madame, le fait d'obéir aux règles que nous sommes vraiment, nous-mêmes, c'est nous-mêmes qui avons fait les lois. Donc, le fait de les respecter n'est pas une restriction à notre liberté, mais en réalité, c'est exactement ce qui fait la liberté. Bon, voilà, pour nous donner un peu de minutes, je sais que débat bon débat ñëpp nag maanaam am nañu droit wax ci monsieur léegi ak monsieur Guèye gis nañu ko Ousmane Sonko il est maanaam moom patriotisme lay woote patriote la ndax gisoo ni bi nga xamante ni woo nañ ko rek war woon dem wuy ji ngir gën a maanaam dalal tension bi ndax gis nañ boobu ba léegi bi mu nee wuy jiwul am na lu fi jot a xew xam yaa ngi dégg ndaw ñi di sànnante xeer ak ay policiers yooyu yëpp yi ci aju est-ce que maanaam loolu jaroon na pour ñu àgg ko fii. D'accord monsieur Anne. da nga may permettre rek ma revenir si vraiment lancé bi ma nekkoon. te dama posé woon benn question. nga ni ma lan moo tax. nga ni affaire bi lii lépp complot la. donc je pense que tey bala ñuy yegg fii si procédure yi ñu yegg yi yëpp. état bi ñu nekk nii donc dañu dem si fait yi d'abord donc il faut que ñu prouver ñun aussi que ni lii nii complot la. te yow bi ma njëkkee jox parole bi. vraiment benn point rek laa énuméré. muy boobu noonu si madame Tall. c'est-à-dire ñooñu c'est des témoins yoo xamante ne nii. dañu war a bokk si procédure bi. deuxième point bi. moom mooy sa tante. moom aussi jénn na def déclaration. li mu wax tamit pratiquement weesuwul ak li nga xamante ne nii madame Tall moom la wax. beneen bi aussi muy troisième point bi nga xamante ne nii tey moom mooy prouver ni affaire bi complot la mooy la nuit. Des faits parce que loolu noonu waruñu ko occulter parce que aussi boo nee nit ki dañ laa sàkk dañ laa yàqtaan fan lañ la ko defee ana ña fa nekkoon ak ban milieu la donc loolu dañ koy interroger bu ñu ko interroger dañuy dem nit ñi fa nekkoon parce que dañ naan lii mënta nekk si milieu bi ñii nekk fi kenn yëgul yow bañ la ko defee ba pare yow lan nga defoon lan moo nekkoon sa taxawaay mais boobu dañoo dem ñu laaj ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo fa nekkoon témoin bi njëkk moom mooy Ibrahima Coulibaly moom mooy jëkkëru kii la propriétaire Ndeye Khady Gueye bañ ko laajee dani fii nii kër la jour bi nga xamante ne nii tey nuit bi nga xamante ne nii moom lañ accusé ki nga xamante ne nii moom mooy Ousmane Sonko moom dafa témoigné ni fii foofu jour boobu noonu dégg fa dara ñu laaj beneen co-masseuse bi moom tamit mu ne foofu dara mënu faa am kon donc ñooñu dañoo war a tenir en compte bu baax seen déclaration en plus même jour bi même nuit bi Adji Sarr dafa déclaré ni dafa dem hôpital te bañ demee hôpital si registre yi on a vu que ni amul benn trace bu passage u Adji kon donc ñu delluwaat donc si loolu noonu madame Tall wax ko tantam bi yumpaañam bi kii ko confirmé ko ne moom vraiment du nit koo xamante ne nii day wax dëgg léegi nga baal ma rek may ma yeggalee après nga yegg beneen bi parce que da nga si beneen wax parce que yéen non foofu laay jëm si yéen yow da ngay réer ni xaar même waaw la kaw li ngay wax nii yëpp xam nga fan la mën a leer waaw fi mbax na doole gaañ c'est-à-dire que li ngay argumenté yi yëpp le juge d'instruction léegi dëgg la dëgg la procureur jox juge d'instruction dafay enquêter à charge et à décharge c'est-à-dire que day déglu Adji Sarr déglu Ousmane Sonko lu Adji Sarr tuumaal daa koy laaj ay preuves Ousmane Sonko aussi tamit je pense avec ses conseils dañuy ñëw ñoom it di démontrer pièce par pièce que ni lii dara amu ci ndëgg sërëx la yéen bu ñu leen dégloo day mel ni yéen a condamné seen bopp parce que yéen a nekk fii nii di expliquer wu di def le procès c'est-à-dire que ni c'est pas le lieu de faire le procès
fa ngeen war a dem mooy fi mbaxana doon benn maam ngeen expliquer seen i preuve. preuve ngeen yore yëpp ngeen dëgg la léegi dëgg la c'est-à-dire tey nga may ma nga dañoo war a dem fu yoon mbaxane doone benn dañoo war a dem fa nga xamante ne nii justice moom moo war a àtte mais la justice est rendue au nom de qui? Au nom du peuple. Et le peuple a déjà donné son opinion sur l'affaire. Peuple bi tey foo mën a dem tey si Sénégal tey foo mën a dem si Sénégal dama la bàyyi nga wax may ma wax non la justice est rendue au nom du peuple et le peuple a déjà tranché tey xale yu ndaw yi sax boo leen kiiwee da xam nañ ni lii complot la beneen bi yéen lenn rek ngeen di jéem a wax ma yeggalee parce que si li mu njëkk a wax parce que ñoom booy xool ñoom boo leen interroger lan la ñuy wax maanaam affaire acte bi lu tax kii def na lii lu tax mu def ko mais avant qu'on parle d'acte mais foofu guddi soo si noonu tey certificat médical bi dafa monter carrément ni foofu noonu acte sexuel amu fa y a pas eu d'acte sexuel et le médecin docteur Alfousseyni Gaye l'a carrément mentionné dans le certificat médical kon tey affaire acte sexuel nañ ko jël teg ko fële comprendre nga beneen bi moom mooy yéen li nga xamante ni moom ngeen di def tey toute la république est mobilisée pour défendre Adji Sarr ba pare ngeen taxaw ne tey affaire bi affaire privée la pourquoi mu nekk affaire privée du ngeen ko bàyyi mu nekk affaire privée pourquoi toute cette procédure parax bi ah la procédure est biaisée pourquoi tey jii ñu tey procédure tey levée d'immunité parlementaire bi tey ñëw nañ wax nañ si donc tey ak parax bi nga xamante ne ni tey moom may ma rek ma yeggale am attends n'a pas été respecté. d'accord léegi si yeneen preuve yi rek pourquoi ñu arrêté procédure kii bi la progression de l'enquête qui est suspendue loolu c'est suspect parce que tey enquête bi da doon mëne si yi nga xamante ne ni moom mooy tey les comploteurs parce que tey ba ñu jugee si Ahmed Sidi Mbaye donc dañu waroon a dem am na feneen foo xamante ne ni enquête bi fa la waroon a jëm cité nañ ko si benn avocat cité nañ ñeneen ak ñeneen tey loolu dañu waroon a bàyyi gendarmerie mu mëne enquête am ba nga xamante ne nii tey bu yaakaaree ni lii complot la gendarmerie dina taxaw ne lii complot la beneen bi tey damay sentir ni ñoom il se perd vraiment dans le mais quand même moom itam lépp lu waxee xam nga rek mu ngi ci di ak yow voilà bu ñu ko nangu ñun askanu Sénégal parce que kon dañuy dem dans un tournant boo xam ne ça va être très dangereux pour la République. La République doit être debout, la République doit être forte. Nul ne doit être au-dessus de la République. Gis nga pouvoir judiciaire kenn ñu naatablewul xëy na c'est pas une œuvre parfaite moom mooy la justice sénégalaise mais muy yow muy moom muy man nii képp ku ci amoon problème tey ci yoon nga jëm pour ñu fajal la ko kon c'est-à-dire que ni bu nee yoon amu fi te yoon boobu la ñu mën a sukkandiku pour ma àtte comme que moom moo fi nekk dañuy am de bonne foi daal di xam magistrat instructeur bi nga xam moo yore dossier bi ñu xam ne moom bu tiimee dossier bi déglu Adji Sarr déglu Ousmane Sonko déglu les témoins ñu am njort parfait ni lay taalam lay àtte c'est-à-dire que mënuñoo taxaw fi nag di def un procès pour la justice loo xam ne nii magistrat wax ko ci àddoo ko ci xam nga benn décision la jël ba pare ñu bëgg a taxaw ñoom ñu bëgg a taxaw nii comme si on a déclaré Ousmane Sonko coupable ba léegi Ousmane Sonko bénéficie de ça. est-ce que itam du ñàkk a wóolu maanaam bi ñu ñàkk a wóolu ñi nga xamante ni ñoom ñooy àttekat yi te ñu faree ci nguur gi itam boo xoolee ba ci biir. non ànd na lu wax ni àttekat yi dañoo faree ci nguur gi. non mais ay kilifa non mais xam nga médecin wax na ko boo xoolee ba ci maanaam ñoom président mooy seen kilifa. waaw loolu te Sonko itam nee na président lépp mu mën ci ginnaaw. je dirais à bien préciser. mooy les juges du parquet. mais man à ce que je cherche pour man les juges du siège amul dara lu lié seen décision ak nguur gi. mais ministre de la justice. non man ci loolu laa bëgg a rebondir exactement. pour man. xool après moom mu corrigé ma sama juumee pour man ñoom seen décision. décision bi ñuy rendre. bu jaaree Macky Sall moo koy jaarale ci ministre de la justice mu jaar fenn. pour man ñoom dañuy àtte selon les textes. selon la code de procédure pénale. selon aussi tamit seen intime conviction. pour man les juges du siège loolu dañuy àtte. juge d'instruction bi bu dégloo Ousmane Sonko et à la sortie de ces auditions là lay jël benn dogal. donc dogal boobu noonu nag dañuy am de bonne foi que le juge bu tiimee dossier bi day àtte ci àqu lay taal mais mënuñoo nekk fii rek di def un procès pour la justice sénégalaise donc dañu leen ay magistrats ay kilifa lañ. war nañu leen a delloo njukkal. mais ñu ngi bu ñu taxaw fii nii daa taal suñu république def ko doom kenn du ci jariñu parce que nag réew mi
nañ ci ñaan dal. est-ce que yéen a ko andi itam yéen ñi nga xamante waaw ni dama bëggoon rebondir ci benn affaire. sur ce sujet là pour man. non ndax boo gisee tey jii par exemple ni ñu mobilisé li nga xamante ni mooy armée gendarmerie génn police génn est-ce que maanaam moo jaroon na ko. foofu te tey jii sax man foofu laay dugg. ndax tey jii bésu tey jii gis nañ ko Ousmane Sonko waroon na dem wuyu ji 9h mais dañoo ñëw ne ko yoon bii ngay jaar ci koo xamante ni tey jii nangu na pour dem wuyu ji. le décret numéro 72. 636 du 29 mai 1972. relatif aux attributions des chefs de circonscription administrative et des chefs de village modifié par le décret numéro 96. 228 du 22 mars 1996. moom moo jagleel préfet ay prérogatives. en son ci prérogatives yooyu noonu boo leen fekk article 22 ci décret boobu mu ngi le préfet exerce au nom de l'État sur toute l'étendue du département des pouvoirs de réprimer les atteintes à la tranquillité publique, maintenir le bon ordre dans les endroits où il se fait de grands rassemblements. Article 23 mu ni le préfet est responsable du maintien et du rétablissement de l'ordre dans le département. mais l'article 23 n'est-il pas. mais Macky Sall yàlla dafay kaas Macky Sall itam moom yàlla dafay kaas non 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 mën na ñëw daal encadré cortège Ousmane Sonko ni ko voie bi boobu ñëwee. mais est-ce que itam moom wóor na leen est-ce que mënuñu ko woon bàyyi itam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo la circulation des personnes pour ñuy dem République. aménagé na benn voie boo xam ni GIGN dañuy exporter librement nga dem sa palais de justice te doo am benn doo jàppandoo benn. mais léegi le seul hic. yaakaar naa ne loolu pour garantir l'état de droit pour garantir la stabilité la tranquillité du pays. moom moo tax tey jii nii préfet de Dakar jël ay matuwaay yooyu te yoon moom moo ko jagleel. mais ay prérogatives yoo xam ne moom dafa am. voilà le seul hic dans tout ce que vous avez dit. maanaam ci li nga wax yëpp. maanaam ci li may rebondir mooy d'abord le juge du siège. Que cela soit le juge du siège comme le juge du parquet, ils sont censés recourir au code pour rendre leur décision. Mais en réalité, comme les magistrats du parquet sont soumis au principe de la subordination hiérarchique, non, les magistrats du parquet sont nommés au Conseil supérieur de la magistrature par le président de la République. Et tout à l'heure, lorsque vous parliez de troubles à l'ordre public, vous avez fait lire Alinéa bi ci topp. Parce que Alinéa bi ci topp mi ngi lay wax naan la mi ngi lay wax ne la le préfet va rendre compte au président de la République par la suite. liiral boo xoolee ci suuf alinéa bi ci topp boo ko xoolee di nga ko gis xoolal alinéa bi liir ko boo liiree alinéa bi ci topp di nga gis ni après avec tout ce qui se passe par la suite ils vont rendre compte au président de la République. Donc finalement la tête de file par rapport à tout ça, par rapport à toute l'histoire, ça reviendrait à cocoter, à embrasser le président de la République. Bon maanaam li nga xamante ne tey jii moo xew Ousmane Sonko 9h lañ ko waxoon par exemple pour mu ñëw dem wuyu ji gis nañ la ci aju maanaam sécurité bi yëpp Dakar lépp ay policiers ak ay gendarmes est-ce que du woon tooñ itam man ko cadre boobu laa bëggoon ñëwee mais nag est-ce que Ousmane Sonko bu ñu ko waxoon jaaral fii du fa jaar ndax waaw léegi loolu yi nekk responsable ndax ndax politique bi yéen d'accord gis nga état bu xaar ni képp ñu jonn muy jël ay mesures day araftu tey jii nii day artu tey jii nii préfet yi ñëwuñu woon les gendarmes ñëwuñu pour provoquer. mais lakk yi moderne bi nga xamante ne dañu ko sànni ko benn yoon boo xam xam nga image yaa ngi nii par exemple boo gisee ko benn yoon boo xam nga faa aw dem wuy ji yoon te du trouver benn yoon circulation des personnes ci beneen voie boobu. nous avons léegi au Sénégal yaakaar naa ni tey jii léegi ñëpp li ñu war a animé moo ñu woote jàmm ak dal ci dëkk bi parce que je l'ai dit tantôt bu ñu daalee dëkk wala def ko doom du ci kenn du ci jariñ. est-ce que du ci yéen la waroon njëkkee itam yéen ñi nga xamante ne yéen moom nguur gi ndax yaakaar naa tey jii bu amuloon ay policiers amuloon ay gendarmes itam tension bi yëpp maanaam du ci am l'état. Ok, donc monsieur Anne moom li wax rek loolu lay wax. l'état reste loolu rek lay wax. maanaam force reste à la loi. donc il faut laisser la justice faire son travail. tey jii li ñuy wax moom mooy tey ku ndóobin rey sa maam foo gis lu ñuul lan ngay def. da ngay def wékkat. tey justice bi nga xamante ne nii tey ñi ngi wax naan pour ñu bàyyi ko mu def liggéeyam. justice boobu de bàyyi woon nañ ko mu def liggéeyam si cas Khalifa Sall. justice boobu noonu bàyyi woon nañ ko amoon nañ confiance si moom bàyyi ko si Karim Wade. mais fa mu mujjee. non nga baal ma ba laa bàyyi nga wax ba pare non il faut avoir l'élégance dama laisser terminer. tey justice boobu noonu bañ ko bàyyee ba mu defee liggéeyam ba pare si la ñuy soog a gis conséquences yi muy lan ndekete yoo ñoom lu ñu doon takkal Karim Wade. ndekete yow pour éliminer ko ci échéance électorale yi nga xamante ne ni présidentielle bi de 2019 ba ñu bàyyee justice mu def liggéeyam ñu am confiance ci moom
fa mu mujjee moom mooy Khalifa Sall dañ koo dàq si mairie ba. moom mooy leen Khalifa Sall dañoo undi mbalaabu kiiraayam si assemblée. ba ñu paree lan la ñu gis moom mooy Khalifa Sall dañ ko dàq nekkatul député ba ñu paree lan la ñu gis moom mooy Khalifa Sall dañ koo xañ ay droit wam ba tey adduna bi yépp xam ni tey justice Sénégal li mu def du yoon justice CEDEAO ak fépp foo xamante ne nii tey Karim Wade def nañ fa kii dañoo am dëgg mais Sénégalais tey ñu dëgg ci seen tànk tey loolu noonu est-ce que tey jii pour par jurisprudence mën nañoo toog ñu ne tey say justice dañ ko bàyyi mu def liggéeyam ci cas bi nga xamante ne ni moom mooy complot contre Sonko. je pense que tey jii képp kuy am xel ak képp kuy xalaat xam nga ni tey bu ñu bàyyee justice mu def liggéeyam foo Sonko di mujjee moom mooy fa nga xamante ne nii foofu la non mi ngi wuy ji na bañ ko woowee bañ ko woowee non te njëlbéen ba bi nga xamante ni njëkk nañu koo woo bañ ko njëkkee woo bañ a fay li nga xamante ni mooy immunité parlementaire non bañ ko njëkkee woo parce que aussi nit ñi il faut ñu respecter procédure yi parce que moom député la dafa am immunité parlementaire. mais kon donc mënuñu non mënuñu dem itam xam nga ni coow yi tamit du fi àgg. non mënuñu tëb rek woo ko parce que ñun xamoon nañ ne affaire politique la parce que tey bañ joxee ordre ne bu si kenn wax c'était pour que mu ñëw. ñu buufaan ko def ko mandat de dépôt. ba nga xamante ne nii du mën a wax. moo tax mu génn wax ba pare utiliser li nga xamante ne nii droit moom la ko may muy immunité parlementaire pour mën a bañ a wuy ji. tey jii ba ñu nee tey dañuy enclencher procédure bi. pour lever immunité parlementaire am. mais lan moo si gis parax bi bi nga xamante ne nii tey jii ñoom dañoo jalgati charte yépp ba nga xamante ne nii tey. ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy député de l'opposition def nañu recours mais malgré ça tey bi ko kii bi woowee dafa ne day dem wuyu ji ko mais nit ki aussi buñ ko woowee mu ne waaw man maa ne woon du ma dem mais tey ji vraiment gis nañ ni opposition bi dajaloo na ñëw ñaan ma pour ma dem sëriñ si ak chef religieux yi waa dëgg yàlla ñëw nañ ci man ñaan nañ ma société civile ak parti politique yépp léegi li ma waxoon noonu dinaa ko bàyyi dem wuy ji yoon tey si suba mu xëy suba ay militant am ne ko yow duñu la bàyyi yow kese nga dem wuy ji yoon dañuy ànd ak yow tey taxawu la nga dem wuy ji boo paree ñu àndaat ak yow yóbbu la sa kër nga nekk si jàmm tey si loolu la ñu doon dox mais ba ñoo gis ni tey bi ñuy dem di wuy ji si yoon bi tey la police ñëw ne non da ngeen di taxaw du ngeen ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko pour dem wuy. te pourtant Idrissa Seck bi muy def en 2004 ñu ngi woon nañ ko loolu. waaw Idrissa Seck bi muy def. même Macky Sall aussi bu muy wuy. il faut également admettre quelque chose. oui dañoo nekk dans une république. c'est que dafa am loo xam ni Touré wax na ko tout à l'heure ñun ñoo renoncé suñu liberté pour loi tënk ñu. tey jii nii ce que le préfet a fait amul dara laa. je répète mais Macky Sall daawul kaasoo est-ce que Macky Sall est-ce que daawul kaasoo en réalité en réalité damay faral di wax ni Seck damay faral di wax ni li suñu borom daganal bu ko ñëpp ba nga ko defee loxo bañ kaa def day dagan li mu tere bu ko ñëpp doon defi day tax mu tere ko da koy araamal lii yoon muy Macky Sall muy Ousmane Sonko mais moom daan na fi kaas yoon Macky Sall mais Macky Sall boo xoolee en 2011 li mu doon tey boo xoolee itam mu ngi koy def bu ko manti jàngati ak ku manti doon def nga lu dul yoon man Macky Sall jamono kon maanaam kon mu nekkul ci yoon ndax jamono bi mu ngi jàngat li nga xamante ni mooy yoon waaw moom mu tënk mais dama la tey jii li préfet wax li préfet def tey jii nii ci sañ-sañam la ñëw dans une voie boo xam dafa aménagé nii Ousmane Sonko mën nga aw nii waa GIGN daan lay escorté nga dem wuy ji yoon bii ñu bàyyi ko personne nit ñi ñu mën a circuler. léegi loolu noonu ci ban droit la ko teg ak ci ban droit la ko teg mais nit ki boo ko woowee pour mu wuy ji da ko war a jox librement mu dem wuy ji mais doo ko ne fii ngay jaar ak fële ngay jaar Macky bañ ko woowee wax ñu ko fii ngay jaar ak fële ngay jaar Idrissa Seck bañ ko woowee wax ñu ko fii ngay jaar wala fële ngay jaar waroon nañoo bàyyi Sonko tranquillement avec ses militants mu dem wuy ji kon heure bi kenn waxatu ko dem na wuy ji ba dem ñibbi këram. non bu mu waxtaan mu nekk waxtaan weer daa ko parle de quelque chose boo xam ne texte yi moo ko régir nga naan ay masamba defoon na ma dem soo day nekk non mais xam nga itam léegi nga gis naa dañuy def waa l'histoire se répète mais xam nga histoire moom mooy def itam gis nañ ni que par exemple yéen seen président li nga xam ne maanaam loolu doon xeex en 2011 ci ak yelleef doomu aadama yi tey jii gis nañ ko maanaam moom koy dama la texte bi nga xam ne tey jii décret bi nga xam ne moom moo jagleel préfet ay sañ-sañ mu def maintenir l'ordre dans son département tey jii moom moo jug daal di nag damay artu tey jii Ousmane Sonko moo doon di cortège am
ay Samba Boy wala daal koy dogale coow am. donc mu aménager ko benn route boo xam ni mën na faa aw dem ci yoon wuy ji. mais tranquillement pour permettre la circulation des personnes. non loolu yaakaar naa. voilà kay théoriquement. yow li ngay wax dëgg la. man nangul naa la loolu nangul naa la que ni la tranquillité publique pour que ñu mën a am tranquillité le préfet peut venir dire que ni vraiment on a aménagé un tel chemin pour Ousmane Sonko par rapport je suis parfaitement d'accord mais quelle est la raison maintenant d'aménager maintenant un chemin pour Ousmane Sonko c'est exactement la question la libre circulation des personnes. pour permettre la libre circulation de qui des personnes. des personnes non c'est-à-dire le seul hic c'est que le président Macky Sall est lié au préfet. C'est-à-dire quand on parle de la dose politique, maintenant, ce qui a motivé réellement. Non. Sénégalais bu nekk mën na la may si jox la prérogative boobu nga jox ko. nga ne am na politique ak yooyu noonu. dégg nga loolu dañoo nekk ci réew. alors ku nekk da nga koy nangul. gis-gisam ku nekk da nga koy nangul. alors penchons-nous sur la question de la CREI par exemple. La question de la CREI. Maintenant, la CREI, lorsqu'on a voulu parler de Karim Wade. Un dossier qui est différent de celui-ci aussi. Non mais c'est-à-dire c'est pas un dossier. C'était une demande sociale. CREI doon def benn li mu doon toppee Karim Wade mooy des biens mal acquis. donc loolu la ñu doon toppee. oui nag ñaari Sénégalais. ana yeneen 25 yi nekkoon ci liste bi il y a une nette différence. ana yeneen 25 personnes yi nekkoon ci liste CREI dañ ko doon toppee. maanaam deniers publics. mais fan la mujjee tey c'est-à-dire dossier boobu ak dossier bi tamit. c'est-à-dire moo tax nag bu ñu doon ay comparaison sur des dossiers yoo xam ne c'est diamétralement opposé. non je vais vous expliquer. léegi monsieur Seck ana yeneen 25 yi nekkoon ci liste CREI bi. un droit non non déedéet répondre loolu. non c'est une question. voilà donc Aliou. ma ne ana yeneen 25 yi nga xamante ne nii CREI da leen a boole woon ci liste bi. mais déglu ma la. non nee naa la yoon topp la c'est pas forcément ni def nga wala dañ laa war a jàpp. xëy na yoon bi nga xam ne ñoom ñoo listé woon 25 personnes yooyu ñoom ñoo dem ba ci digg ba. xam ne amul benn charte bu ñu war a toppee ñu bàyyi leen. kon donc Karim rek lañ soxla woon. je vais expliquer une chose. bon li kanam mbokk yéen a ngi bàyyi xel seen édition spéciale maanaam tukkee ci li nga xamante ni mooy mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba tey jii nii ci suba gis ngeen li nga xamante ni moo xew image yaa ngoog ma dikkaat ak yéen de tey jii gis nañu ko Ousmane Sonko après quelque temps jël nañ ko yóbbu ko fa nga xamante ni mooy gendarmerie de recherche loolu itam est-ce que mënoon naa ñàkk ci mbir mi est-ce que warul woon maanaam mën a ñàkk ñu bàyyi ko mu dem wuyu ji. bon je pense que tey jii. bu ñu bàyyi woon Ousmane Sonko. mu dem tranquillement wuyu ji. tey police amoon na prérogative pour xàllal ko yoon fi mu bëgg a jaar mu jaar fa ba du am attroupement. kon tey jii bu demoon wuyu ji na heure bii ñuy wax ni amaana mën nañ ne dellu na këram waaye tey lan moo indi loolu noonu yépp tey. gis nañ ni bi mu demee ba nga xamante ne nii si rond point bi mu nee côté université laa bëgg a jaar donc on a vu que ni les forces de l'ordre l'ont bloqué dañ ko bloqué te foofu droit moom la mu jaar fu ko neex mu dem kon tey foofu noonu lépp li foo xamante ne nii tey moom moo fa am tey du découlé si ressort Ousmane Sonko parce que li mu waroon moom def na ko li nga xamante ne nii leneen li nga xamante ne nii tey état moom moo ko waroon tey gunge ko ba mu yegg pour wuy ji moom moo ko waroon a def. kon tey lépp loo xamante ne nii am na ci tey vraiment du suñu responsabilité tey peuple bi moom moo jug ne da koy accompagner léegi nekkatuñu sax ci ay coloration politique et autres tey ji peuple bi moo jug ne day accompagner Ousmane Sonko parce que tey c'était le peuple qui était convoqué moo tax peuple bi jóg kon tey lépp li nga xamante ne nii am na foofu noonu tey ci responsabilité état la mais pas responsabilité Ousmane Sonko. je pense que ci kii boobu loolu laa. bon voilà est-ce que itam tey ji le fait que. gendarmerie dem jëli Ousmane Sonko mu nekkaat beneen mbir bu bees yaa ngi dégg ba ñu koy wax ni que dafa def li nga xamante ni mooy trouble à l'ordre public est-ce que du maanaam yéen seen pexe moo jeex ba tax ngeen takkal ko loolu. waaw ba léegi yéen seen pexe moo jeex ça c'est devenu compliqué. non mais gis nañ ni que. du entre la mouvance encore une fois Ousmane Sonko c'est entre premier dossier bi entre Adji Sarr ak Ousmane Sonko boo demee lu bees aussi tamit dossier bee ne an. waaw nit ñi def la ndax instant bi dossier viol bi itam daanaka leneen judd na ci. dans un pays où la justice souffre. mais daa ñëw parce que tey jii boo déggee la propriété du salon. bi ko juge d'instruction bi dégloo. dafa ouvrir une information judiciaire. da contrôle judiciaire la ko def daal di koy incriminer ay di ko toppee ay chefs d'accusation comme incitation à la débauche. ak complicité de viol. dossier viol. entre Adji Sarr bi nga xam ne Adji Sarr moom moo fi yóbbu Ousmane Sonko daa am beneen
ay chef d'accusation yoo xam ne dafa ñëwaat nekkaat ci ndodd Ousmane Sonko mooy trouble à l'ordre public et participation à une. mais est-ce que def na ko itam est-ce que def na ko naka la ko defee noonu itam noonu ndax tey jii ñëpp a ngi xool maanaam à travers les télévisions mais gisuñu ko Ousmane Sonko bokk ci li nga xamante ni mooy kii la. loolu nag enquête bi mu ngi ci loxoy gendarmerie ñu ngi déglu Ousmane Sonko ñoom les gendarmes ñoom d'ailleurs presse bi nga xam ne sax ñoom seen presse la mën naa wax ni presse Pastef la ñoom ñoo fi clamé haut et fort que ni les gendarmes du Sénégal sont les plus professionnels ñoom ñoo ko wax ñu gendarmerie kenn gënu leen a professionnel tey gendarmerie boobu moom moo ko téye di ko déglu trouble à l'ordre public ak manifestation non autorisée kon kay ñoom ñi gendarmerie boobu moo gën a professionnel. mais série d'arrestation yi nga xam ne itam am na non xam nga ñoom ñu ne gendarmerie boobu noonu moom mooy gendarmerie bi gën a professionnel ñoom ñu ne les gendarmes sont des professionnels ñoom ñoo koy déglu kon kay dañuy bàyyi ba enquête gendarmerie yooyu noonu fan lay mujjee pour que ñu mën a xam. série d'arrestation yi nga xam ne maanaam léegi si trouble à l'ordre public bi léegi Ousmane Sonko nan lañ ko mën a accuser Ousmane Sonko bu nekkoon si otoom voilà loolu di dem di wuy ji loolu moo xanaa nan lañ ko wax ak mën a waxee participation si kii bi dans un pays où la justice souffre des fois un procès de droit privé peut se transformer en un procès de droit public en réalité c'est un procès de droit privé entre deux particuliers en théorie mais dans la pratique ça devient peut-être il y a une possibilité d'imaginer une hypothèse selon laquelle il y a une couverture de l'État sur Adji Sarr. Malheureusement, c'est Ousmane Sonko qui a mis cette dose politique-là. Maintenant, non, encore malheureusement, c'est Ousmane Sonko qui a mis cette dose politique-là sur ce dossier. En quoi? Bon, en incitant la population, en disant à la population que c'est politique, c'est entre moi et Macky Sall, alors qu'au début, ben dossier. am na foofu noonu tey si responsabilité état mais pas responsabilité Ousmane Sonko. Je pense que si kii boobu loolu la am. bon voilà est-ce que itam tey jii le fait que gendarmerie dem jëli Ousmane Sonko mu nekkaat beneen mbir bu bees yaa ngi dégg ba ñu koy wax ni que dafa def li nga xamante ni mooy trouble à l'ordre public est-ce que du maanaam yéen seen pexe moo jeex ba tax ngeen takkal ko noonu. waaw boo demee yéen seen pexe moo jeex ça c'est devenu compliqué. non mais gis nañ ni que. du entre la mouvance encore une fois Ousmane Sonko c'est entre premier dossier bi entre Adji Sarr ak Ousmane Sonko boo demee lu bees aussi tamit dossier benn faaw nit ñi def la. dossier viol bi itam daanaka leneen non le seul problème c'est que dans un pays où la justice souffre. day daa ñëw non parce que tey Gaye boo déggee la propriété du salon. bi ko juge d'instruction bi dégloo. dafa ouvrir une information judiciaire. da contrôle judiciaire la ko def. daal di koy incriminer di ko toppee ay chefs d'accusation comme incitation à la débauche. ak complicité de viol. dossier viol entre Adji Sarr bi nga xam ne Adji Sarr moom moo fi yóbbu Ousmane Sonko daa am beneen ay chefs d'accusation yoo xam ne dafa ñëwaat nekkaat ci ndodd Ousmane Sonko mooy trouble à l'ordre public et participation à une manifestation non autorisée. loolu nag apparemment il était dans sa voiture. loolu nag enquête bi mu ngi ci loxoy gendarmerie ñu ngi déglu Ousmane Sonko ñoom les gendarmes ñoom d'ailleurs presse bi nga xam ne sax ñoom seen presse la mën naa wax ni presse Pastef la ñoom ñu clamé haut et fort que ni les gendarmes du Sénégal sont les plus professionnels ñoom ñoo ko wax ñu gendarmerie kenn gënu leen a professionnel tey gendarmerie boobu moom moo ko téye di ko déglu trouble à l'ordre public ak manifestation non autorisée kon kay ñoom ñi gendarmerie boobu moo gën a professionnel. mais c'est une arrestation yi ñoom ñu ne gendarmerie boobu noonu moom mooy gendarmerie bi gën a professionnel ñoom ñu ne les gendarmes sont des professionnels ñoom ñoo koy déglu kon kay dañuy bàyyi ba enquête gendarmerie yooyu noonu fan lay mujjee. pour que ñu mën a xam. c'est une arrestation yi nga xam ne maanaam jamono bii si trouble à l'ordre public bi. non dama bëgg Ousmane Sonko nan lañ ko mën a accuser Ousmane Sonko bu nekkoon si otoom. voilà loolu moo di dem di wuy ji. nan lañ ko wax ak mën a waxee. dans un pays Gaye dans un pays où la justice souffre des fois un procès de droit privé peut se transformer en un procès de droit public. En réalité c'est un procès de droit privé entre deux particuliers. En théorie. Mais dans la pratique, ça devient peut-être, il y a une possibilité d'imaginer une hypothèse selon laquelle il y a une couverture de l'État sur Adji Sarr. Malheureusement, c'est Ousmane Sonko qui a mis cette dose politique-là. Maintenant, non, encore? Malheureusement, c'est Ousmane Sonko qui a mis cette dose politique-là sur ce dossier. En quoi? Bon, en incitant la population, en disant à la population que c'est politique, c'est entre moi et Macky Sall, alors qu'au début, même dossier là boo xam ne dafa jógee ci ki naan Adji Sarr mu porté. En fait, même derrière Adji Sarr pour défendre la position de voilà loolu itam jar na bàyyi xel ndax tey jii parce que si on voit le dimanche 28 passé, pratiquement donc la République s'est mobilisée pour défendre Adji Sarr. Pour lan? La République s'est mobilisée.
oui xam nga c'est qu'on ne pas connaître. mais tey éducation yaa ngi nii. parce que le dimanche. boo demee jël say fiche lu ñu invité ci rajo ay responsables yu dem ci plateau. pour expliquer et que boo gisee les responsables de Benno bi ñu commencé génn ci télé yi ak ci rajo yi pour expliquer c'était juste pour expliquer la procédure au niveau de l'Assemblée nationale. parce que ñoom dañu doon théoriser que ni procédure bi baaxul ak excellent fi indi ak ainsi de suite di naxasal xelu Sénégalais yi mais nag il fallait que les Sénégalais aussi aient la bonne information c'est-à-dire que ni assemblée day toll foo xam ni ñoom amoon secret la woon amoon ni droit génne li nga xam ne moom ñoo nekkoon ci travaux yi parce que les députés devaient avoir primeur de l'information. mais assemblée itam boo xamante ne tey jii maanaam. yéen a ko tey assemblée bi ngay wax tey majorité bi. loolu itam bi ñu demee ba xam ne tey jii nii ñoom jeex na ba dem ba cëppaandaw ba bañ lever l'immunité parlementaire Ousmane Sonko mais yoon la woon député yi ñëw wax la bonne information au public xam ne ni effectivement ci lettre bi nga xam ne moom moo jógee ci procureur général ñëw ba ci le ministre de la justice di Abdou Sow ñëw ba ci président assemblée nationale c'était effectivement le nom de Ousmane Sonko qui est décidé pour son levée d'immunité parlementaire ñoom bi ñu demee ba ñu parce que après débat boobu bi ñëwee député opposition yi doon xam ne yëpp dañu de mauvaise foi ñoom ñoo doon nax Sénégalais déggaatu ci kenn je pèse bien mes mots déggaatu ci kenn muy wax. donc c'est-à-dire que ni. non ñoom ñoo wax naan mooy seen excellence ñoom ñëpp. un recours a été introduit par 18 députés d'ailleurs. j'ai bien dit député opposition yi bi doon wax naan dossier bi ñëw assemblée excellent ci def dama ne bi député yi nga xam ñoo nekk Benno génnee wax la bonne information. déggaatu ci kenn. non dans le recours il est mais ku ci mel ni ñoom Mame Diarra Fam ku ci mel ni ñoom suñ kii Bara Dolly ñoom ñëpp ba tey jii rek ci suba maanaam déggaat nañ leen ci biir manière bi li nga xamante ni maanaam dañ ko doon ñaxtu ba sax woote woon nañ benn recours boo xamante ni c'était pour mën a maanaam dindi li nga xamante ni mooy place lañ nekk ku nekk am nga sañ-sañ nga taxaw wax sa xalaat wax ni man nii laa ko gisee ni procédure bi dañ kaa biaisé wala léegi-léegi lii mais en tout cas ce qu'on a entendu ci député yi ñu wax ko keroog l'honorable député Abdou Mbow explique du début à la fin de la procédure de bonne foi nit ku toog ak ànd ak sa xel c'est-à-dire que parfois il faut qu'on utilise notre cerveau pour la raison de sa conception c'est-à-dire qu'on réfléchit bu ñu ñëw rek lu jël ci jóge ci média rek opposition moo wax wala pouvoir ñu wax rek man ma seet man damaa war a gëm parce que waa pouvoir ñoo wax opposition moo wax rek léegi damaa war a gëm par la parfois ñun le Sénégalais nañu utiliser suñu xel nañu utiliser suñu xel bu ñu am kenn duñu manipuler bon ñu gën a avancé ci biir xam naa ni daanaka léegi mbir mi jeex jamono bi jàpp nañ ki nga xamante ni moo Ousmane Sonko est-ce que itam yéen préparé ngeen un numéro 2 ndax parti itam gis nañu que Sénégal amuñu aada boobu waaye jamono bi est-ce que daas ngeen fanaan ndax la daloon Khalifa Sall ba élection yii bi maanaam yi jàll amul woon un numéro 2 parce que tey jii bon ñaanal ma leen ko yàlla buñ téewee ki nga xamante ni moo Ousmane Sonko est-ce que am ngeen un numéro 2 boo xamante ni war nañu mën a xam nga tey bi ñuy jàpp Karim Wade loolu lañ doon wax naan ndax préparé nañ numéro 2 ay Khalifa Sall ak yooyu noonu je pense que tey fii ñu toll nii c'est pas le débat kon gëm nga ni kon mbir mi daal kon di ngeen ciy génn non dañ see duggul ba si jéem non mais c'est-à-dire ndax jamono bi itam jàpp nañ xam nga dañ ñu siy bëgg a dugal non xam nga itam jàpp nañ leen jamono bi moom instant bi yéen ci maanaam ndogalu nguur ngeen di doxee waaw c'est que yow c'est-à-dire tey yaa ngi évoqué waat histoire tey la daloon Karim Wade ak voilà li daloon non na ko ñëpp Khalifa Sall xam nañ non moo tax ma ni la débat boobu noonu mënaguñ see dugg tey débat bi nga xamante ne nii lan moo am tey moom mooy tey théorie du complot muy lan tey lépp li nga xamante ne nii tey moom moo taxoon a jóg ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci camp pouvoir bi moom mooy ñu wit loo xamante ne nii tey mën nañ ko takkal Ousmane Sonko ba nga xamante ne nii tey du bokk ci élection yi tey gis nañ ni théorie viol bi tey sénégalais yi dañ ko démonter pièce par pièce xam nañ ni dossier bi dara nekkatu fa léegi nag il fallait que ñu jéem a gaawantu witaat beneen dossier muy lan dossier trouble à l'ordre public non c'est vraiment lii kenn xamul lan la c'est trop bas même. bon ndax du léegi tey jii ma yeggale ci loolu noonu. tey wër nañu jéem nañoo wit Ousmane Sonko luñ koy takkal lu ne. donc bu ngeen invoqué histoire tey. Ousmane Sonko lu ne accusé nañ ko ko. accusé nañ ko ni salafiste la. accusé nañ ko ni rebelle la. accusé nañ ko ni il est financé par les lobbies étrangers. accusé nañ ko lu ne tey ba si coowal 94 milliards yi. jéem nañu wit fépp fu ñu ko kii mais jéem nañu xool ba sonn. mënuñoo am lenn luñ ko takkal pour mën ko empêcher. léegi nag tey ñu jéem a dugal complot bi nga xamante ne ni moom mooy complot viol bi
mais dem nañ tey jii ba nga xamante ne ni xam nañ ni dossier bi dara nekku ci léegi il faut que ñu jéem a fomenter beneen dossier. je pense que loolu noonu tey du loo xamante ne nii lu baax la tey li ñu war a appeler moom mooy tey à la raison et à la sérénité tey jii am na koo xamante ne nii bu waxee tey lii lépp procédure bi yépp tey dina arrêter. Donc nous faisons appel vraiment à tous les régulateurs sociaux tey ñu nga xamante ne nii war nañoo wax ñu wax pour que lii nii mën a arrêter parce que lii lu jëm parce que aussi tey jii peuple mënoo topp di ko noot tey nous avons le droit de résister et nous allons résister parce que c'est un droit constitutionnel et nous avons invoqué notre prérogative à résister à l'oppression. tey jii ce n'est plus un combat de Pastef ce n'est plus un combat de Y'en a marre c'est un combat du peuple parce que c'est la démocratie donc qui est menacée. moo tax tey jii parti politique yépp nga gis tey ñi ngi taxaw tey pour que démocratie bañ a ndërmeelu boo gisee tey société civile dugg ci parti politique yépp tey vraiment gis nañu vraiment l'adhésion de tous les partis politiques tey de l'opposition tey jénn nañu wax nañu tey jii lii ce n'est plus un combat de diw ou d'autres donc c'est vraiment un combat c'est la résistance vraiment pour la préservation. voilà xam naa waxtu moo ñu xat bon monsieur Gaye est-ce que gisoo ni que tey jii Macky Sall dafa bëgg def li nga xamante ni mooy troisième mandat tax mu bëgg a faagaagal Ousmane Sonko ndax tey jii il est le chef de l'opposition maanaam bu ñu gisee ni muy doxalee rapidement pour ñu résumer mbir mi rek. waaw an yaakaar naa ne président moom ci li mu nekk. jamono yi ñëpp xam nañ ko. mooy toujours le temps de l'action. à l'heure où je vous parle. le président a déjà réceptionné 324 000 doses vaccins. Dans le cadre de la lutte anti-Covid-19 bi nga xam ni mu ngi koy jagleel population sénégalaise. donc yaakaar naa ni priorité yi nga xam ni moom la moo nekk ci ndoddi état c'est autre chose. mooy nan la ñuy def conjuguer nos efforts parce que pour que mbas mi nga xam ni moo fi nekk. loofal koom-koomu Sénégal. ñu jëlee ko fi. repartir dans le nouvel base xoolaat suñu nan la ñuy ñoŋalaat suñuy stratégie. ba suñu taux de croissance élan bi nga xam ni amoon na ko. ak li nga xam ne président namoon na ko mu atteindre 2 chiffres ci objectif 2022. loolu yëpp ñu xoolaat yenn stratégie la ñuy mettre en œuvre pour que koom-koom Sénégal soxali ko waat pour que Sénégal nekkaat dans la bonne marche pour que mbas mi. mais répondre à cette question bi. non waxu troisième mandat. waxu troisième mandat. brièvement waxu troisième mandat. yaakaar naa ni loolu la président jox comme directive. ay troisième mandat waxoon na ko ci discours à la nation du décembre. instant bi li mu dal mooy li ko Sénégalais yi dégg. mu liggéey ci. on est à 2021. l'élection présidentielle est à 2024. mais jàpp gi muy jàpp itam xool day xel itam. jàpp nga xam ne mu ngi koy jàpp. Sénégalais nekk ci souffrance. nekk ci njàqare ndax Covid 19 bi nga xam ne moom moo fi dugg di lëmbee non seulement di lëmbee Sénégal mais di lëmbee àdduna bépp. ba économie mondiale bépp mu paralysé ko. ñu war a taxaw fii di wax ay waxi troisième ak quatrième mandat pour mën def Sénégal. voilà waxtu ba ñu xot met li xanaa bàyyi rek nga résumé mbir mi ak itam ban gis-gis nga gis ne que maanaam war na mën a am ci dossier Ousmane Sonko. waaw en résumé juste remercier Xeweul TV ak ñëpp rek. ak présentation bi thème bi le thème a été très intéressant parce que wax dëgg neex yàlla les arguments qui ont été brandis des deux côtés ont été vraiment pertinents. ba pare li ma ci bëggoon a yokk mooy bon instant bi nii on doit songer également à opérer une rupture entre l'exécutif et le judiciaire. Opérer une rupture entre l'exécutif et le législatif pour qu'on puisse en réalité parler d'une certaine indépendance de la justice au Sénégal. C'est exactement à travers ce chemin-là que nous allons atteindre peut-être une bonne démocratie. Le Sénégal, qui était une vitrine de la démocratie dans la vue d'ailleurs, est aujourd'hui peut-être bien relégué au second plan à travers peut-être des actes qui ont été posés par les uns et les autres. C'est exactement pour cette raison que le président Macky Sall devrait vraiment revoir comment faire pour peut-être bien améliorer la justice et en réalité que certains magistrats, d'ailleurs le Conseil constitutionnel, parce que le Conseil constitutionnel qui connaît de la constitutionnalité des lois, mais aussi des exceptions d'inconstitutionnalité soulevées devant la Cour suprême, cette Cour également devrait vraiment être revue parce que tout simplement, su fekkente ni nit ki da nga ko abali bët vraiment fu mu la wax pour nga xool foofu ngay xool kon bu boobaa xam nga loolu bu ñu demoon ba jox leen seen indépendance rek ca lay yam ca lay jeex ba kenn dootul xalaatati sax nag ni kii kat lii dossier politique la wala lii dossier normal
la bu ñu demee ba jox leen seen indépendance bu boobaa président dootu ci mën a ci dara waaye ku jugé jox dëgg Ousmane Sonko ñu jël la yóbbu la Fongolé bi wala Médina Yoro Foulah day mujjee garaaw day mujjee metti parce que affaire bi noonu la parce que ils peuvent être mutés ils sont amovibles maanaam on peut les voilà jërëjëf Assane li ma bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay bàyyi xel jamono bi. waaw Abou bon ñi ngi lay jaajëfal vraiment ci invitation bi. di vraiment rafetlu. xel ak xalaat yi nga xamante ne nii tey jénn na fi. di wax ni rek ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. loo xamante ne nii mënuñu koo séddoo. kon tey dañ koo war a waxtaane ñu pencoo ko donc vraiment di appeler vraiment à l'apaisement di appeler aussi à juste titre aussi le discours du président de la République qui avait dit que en décembre lors de son discours à la nation que y a des dossiers yoo xamante ne nii buñ ko yëkkatee tey bu naree taal réew mi tey vraiment dina def pexe boo xamante ne nii tey dina si wis ndox bu sedd ba nga xamante ne nii loolu du am kon donc tey ñu ngi koy appeler tey à la sérénité di woo ñëpp ci jàmm vraiment di leen remercier Xewal TV vraiment di leen ñaanal ngeen bokk ci télévision yi ñuy gën a déglu yi ñuy gën a seetaan ci Sénégal. merci beaucoup Assane monsieur Gueye kàddu bu jërëjëf Anne waaw di la gërëm di rafetlu aussi vraiment pour la qualité du débat wax na ko léegi di gërëm aussi sama naataango yi ma bokkaloon plateau bi donc di remercier aussi monsieur Gueye comme ni ma commencé wax rek laay tëjee di ñaan di leen masawaat encore une fois parce que bu dul dara ñu bokk la am politique bi mais ay jullit la kenn war di yéene sa morom safar donc mel ni si Moussa Ka waxoon rek ni la ko di katraani alu yaay di ñaan rek coow Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñoom ñaan yëpp yàlla leen suñu borom sàmm rek ba suñu borom def ci réew mi daal dañ di lépp jeex ci dal ñëpp daal di delluwaat kenn bañ cee lool encore une fois di la remercier di ñaan Xeweul TV yàlla nekk une télévision internationale nekk une fierté thiessoise di gërëm ñëpp di sant ñëpp yàlla jàmm yàgg Sénégal yàlla jàmm sax suñu borom defal ñu jàmmi xol jàmmi xel jàmmi yaram yokk xew yi def poche dara aussi génn fi mbas mi ñu delluwaat suñu activité normale. merci beaucoup jërë ngeen jëf di leen jaajëfal maître monsieur Assane Leye ak Massaya Gueye tey jii ñu àndoon mooy seen édition spéciale tukkee ci mbiri Ousmane Sonko depuis ce matin gis ngeen ni mbir yi demee jamono bi nag Ousmane Sonko dañ ko mettre li nga xamante ni mooy garde à vue xanaa nag ñu seetaan xool itam fan la mbiri di mujj invité woon itam ñoom pour ñu joxe seen xalaat fan la mbir mi itam toll ak ku ci nekk sa gis-gis bi nga xamante ni am nga ko réalisation bi ki ci nekkoon mooy Pape Mboup ki nekkoon ci caméra bi mooy Mamadou Diakhaté à la présentation Thierno Ababacar Anne di leen jox di daje fan yii di ñëw incha allah ak beneen édition spéciale jërë ngeen jëf merci beaucoup et restez connectés ci seen télévision Xeweul TV jërë ngeen jëf.